nanu xam ne yàlla du nit du juum moo yor nganeel moo laqti ko muñal comme ni ñu muñee te waa waxaat ne wasbir wa ma sabruka illa billah muñal te sag muñ nee la rek tax wala tahzan alayhim bul mer ci li ngay def wala taku fi dayqin mimma yamkurun bul ne ci ay xat-xat ci pexe yi lay pexeel lu tax inna allaha ma'a allazina taqaw yàlla mi ngi ànd ak ñi ragal yàlla wallazina hum muhsinun ak ñi nga xam dañuy rafetal loolu moo tax nit ki foog mu làmboo muñ des fois da ngay jàngal ay nit diini nga gis sa famille koo xam da ngay na bokk benn famille nga nekk ci famille bi moom du julli saa boo xëyee ne ko sa waay te nga góor-góor du julli boo julliwul bés dana ñëw ñu jullee la par force del julli man la sa waay sa yoon nekkul ci ma digganteeg yàlla sa yoon nekku ci du man julli pour man la yàlla suy mbugal kan lay mbugal yow wala man du man lay mbugal nga ne ko waaw yow lay mbugal waaw kon amal jàmm bàyyi ma julliwuma boo gaawee ne da nga naan kii pare naa ci moom kii pare naa ci moom du ma ko waxati dara wa ma ala rasuli illa al balagh yàlla nee na yow li ma la sant yow yonent bi mooy jàngaleel jottalil kese waa dina jëfe du jëfe dina nangu du nangu dina accepte day gëm day weddi loolu du sa domaine man maa koy guider wala maa ubbi xolam mu nangu wala mu bañ a nangu mais yow waxal jottalil rek kon dafa nekk ci membre famille saa gënee julli ne ko dool julli alxuraan yorom nekku ci du jàng alxuraan mënu sax liir dee ko fàttali del jàng alxuraan bu aajowoo jàngal nga jàngal ko bu aajowoo nga yóbbu ko fu muy jàngee nga defal ko bu aajowoo nga jënd téere jox ko su jàngee baax na mais yow def nga leen a war wala defoo ko def nga leen a war war fa ma ala rasul al balagh yàlla yow yonent bi mu yónni lim la sant mooy nga jottali ne waxaat ko ne ko lasta alayhim bi musaytir force lewu ma la kenn bul force diine du force far la force da ngay gëm far la force da ngay julli yow daal defal li war ki nga xam ne am nga ci moom autorité nag yow nga xam ne yow waajur nga sa doom ni ci kër gi nga koy jox muy lekk di ko jox muy naan jox ko fu muy tëdd di ko fayal paas bu muy jàngijee wala fu muy xëy bu feebaree nga faj ko ba pare mu bañ ne di dox ci sa waaw kooku moom da ngay jël sa responsabilité moom da nga naan ko kër gi moom mënoo fee nekk ma jur la nekk sa waajur ne sa kilifa te tëlewuma ci yow yoral la lépp ma lay digal doo def da ngay julli wala nga xool noo def moom weeru koor bi da ngay woor wala nga xool noo def alxuraan bi foog nga am looy jàng ci alxuraan doomu julli day jàng alxuraan kooku mënut a ñàkk kooku moom yow waajur bi da ngay jël sa part de responsabilité lu mu laaj parce que mbiru aduna yi am na ci yoo xam ne boo ko santoon mu bañ da ngay jël sa part de responsabilité naka noonee mbiru diina ji dafay nekk loo xam ne lu jaadu la moo tax alayhi salaatu salaam xale bi mu ne bu amee juróom-ñaari at nañ ko digal julli bu amee fukki at bañ a julli nañ ko commencé di caw muru awlaadakum bis salaati bi sab'in wadribuhum alayha bi ashrin kon kooku da ngay jël sa part de responsable kon muñ googu mënul ñàkk des fois gis nga ba muy wax yonent bi ne ko digalal sa njaboot ñu julli wa amur ahlaka bis salaati lan la ko wax wastabir alayha sa njaboot dee leen digal ñu julli waaye digal leen di julli digle yi dee ci muñ parce que foog ngay fàttali julli ngeen suba julli ngeen tisbaar julli ngeen takkusaan julli ngeen timis julli ngeen gee ni nga yittewoo seen mbiru aduna tey jàngi nga mu ne waaw demoon nga liggéeyi mu ne waaw yóbbu nga bagage yi mu ne waaw def nga nangam loolu lépp aduna la dee ko lijjante aussi mbiru diinim waaw julli ngeen ñu ne waaw boo xoolee ñun génération 70 génération 80 kenn ku nekk xam ne ñun li ñu daj ci suñuy waajur surtout rawatina julli fajar foog nga julli ji dañuy génn ànd ak yóbbu la jàkka ja wala bu fekkee jàkka déggu fu wala sori na da ngay yeewu ci kër gi ànd ak ñoom julli duñ la bàyyi coono googu suñuy waajur dajoon ci ñun amaana loolu mooy barke bi ñu topp bañ nekk ñu baax coono bu mel noonu foog waajur yi daj ko seen njaboot parce que julli day defar nit inna salaata tanha anil fahsha'i wal munkar soo bëggee am doom bu baax du sàcc du fen du naan sàngara du droguewu du gens du bokkaale yàlla du tàbbi ci ngóor jigéen du nekk nit ku bon ñu lay convoqué tribunal suba ngoon guddeeg bëccëg yaral sa njaboot ci julli rek nga xool xale bu tàmmee julli jël jéem di ko teg ci suuf tàmm dem jàkka ja tàmm nekk ci biir sàppe yi di julli day am lu mu rus a def day am lu mu rus a wax day am comportement yu muy rus a mel ni ñi di ko gis julli gi da koy retapé da koy defar le fait que muy ñëw ci julli domination seytaane ci moom day wàññeeku kuy dem julli ji seytaane lu mu la dominer domination ci yow day wàññeeku pouvoir am day wàññeeku ci yow pouvoir seytaane bu mu wàññeekoo ci yow da ngay gën a mën a rëcc seytaane bu yàggee seytaane da lay bàyyi du jo bokk ci ay cible am day wuti yeneen cible loolu moo tax njaboot gi foog ñu yar leen ci julli lu am solo la des fois da ngay sonn sa xol di tàng ci sa njaboot ndëngate gi nekk ci ñoom da nga leen a yarul ci julli rek
boo leen yaroon ci julli tàmmal leen julli dem jàkka ja fekkee julli respecté julli juróomi julli ñu koy julli essayé ko ak ñoom quelques mois nga xool da ngay noppalu ci wax ju bëri ji da ngay noppalu ci wax dootoo wax lu bëri parce que ñooy jëlal seen bopp yoonu droiture yoonu njub ñoo jëlal seen bopp yoonu njub ñoo ciy tege kon muñ gi dafay nekk loo xam ne lu mënta ñàkk. yàlla du nit du juum moo yor nga nel moo laqti koom